Magie moo leen di may kooru biddéew. yaay Fall. waaw guddi. waaw kii raxasul laa bi sama néeg defaru ko. yaay. ani Germaine. gisuma Germaine. xanaa xëysiwul. man ngay laaj ndax Germaine xëy si na am xëysiwul. ah yow tam yaay munoon nga ma woo rek nga nee ma du ñëw. yow salaana dàq jooy nag mais ku ko laalul du jooy man maa lay xoolal sa kër boo bëggoon xam li sa kër doo toog kenn bañul jigéen buy liggéey mais dangay jël sa devant ba nga xam ne dara du la bett demal foofu ne ñàkk-ñàkkaal la. bébé. waa chéri. yaa ngi ci wàññi. waaw tey ni ma sonnee. ma sonal. Germaine xëysiwul chéri. mbaa jàmm la. xam woo naa ko ba sonn jotuma ko xaw ma lan la. ah bon. wax li de wax la des waaye nopp daloo tuur rek waaye kër gi dee ngi toj ak peccum gannaaw ah jëkkër ak jabar yi ci biir waañ ba yaay loolu nga gis tey suba nit ñi dañuy sëgg di minaas moo jabar ji yëpp dañoo teen di minaas ñoo yey teen di am góor ak ci jigéen ñoom. ak minaas baax na ci ana ñoom. seen jàkk bàyyi na jàkk bàyyi na ah ay yow yaay nanu tudd yàlla te naan potu ndox ti yóbbante yàllaa woo billaay boo bañee mu def ci sa ndab boo nangoo mu def ci sa ndab nangu rek nangu day jël cër ko bañ fi mu ne nag yàlla nàkkal nañu pot yi ubbeeku na nan ko exploité yaay jëli ab sa taxaw na maa la ko wax c'est vraiment efficace. kii jeex na. ndab bi jeex na. fi mu war a raxas. ay yow géré naa ko. danga am njëriñ sax. yow mën nga gaynde rek. mën na ci chéri bi démb. gaynde laa de. doon naa ko mu daal. waaw. ah Germaine. yow woo naa la ba sonn. salaamaaleykum maaleykum salaam. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm asalaamaaleykum. maa ngi salaam yaa ngi si jàmm jàmm la. ana waa waaw ñu ngi jàmm rek yegg nañ ci. soxna si suñu tànk yi ñu indi fii de tànk jàmm ak salaam rek la waaw xam nga sa doom moom fu mu nekk faaw nga dugal fa sa tànk dem seeti ko ndax kii di Germaine suñu doom la man maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay kii bàjjanam la waaye Germaine mii dañoo gis ci moom ay tànk yoo xamante ne tànk njubadi la du toog du taxaw doo xam fu mu dugg léegi nag dañ koy maye mais maye moom nouvelle bu neex. loolu nag depuis ñu ko wax ba léegi woo papaam wax ko ca lañ ko gëj a gis dañ koo wër fi mu nekk nii ba gis ko ñu fotom ko di ko yóbbu pour mu dem dëkk ba ci la ñu damay dem sama njaatige dem tàggu ji ko ñoo xam ne nag loolu dëgg la faaw mu ñëw tàggoo ndax nit ki boo nekkee ak moom bay dem dangaa war a ñëw tàggoo si léegi nag moo tax ñu indi ko nii nag mu ñëw di tàggoo si mënoon ngeen ko def ba pare door a ñëw sax lu baax la lu baax dañ ciy gaaw neex na trop félicitations Germaine. waaye yow nag lan moo tax yëgaloo ñu ko. Biddéew man mii sax yëguma ko dañ maa bëgg a forcer. forcé. ah yow ku lay forcé ah moom nga yor sa tànk bi dof def ko ni bargalu maamu taxawaalu guddi taxawaalu bëccëg nga ne forcé dañ lay maye kenn forcé wu la maman lu ngeen defee loolu lépp dëgg la mais sëy jamono ji kenn forcé tu ko. laaj na ko xam bëgg na du bëggee ngeen koy soog a maye. xanaa xamoon na ne loi bi day tere léegi mariage forcé. yow maas kii toll ci sëy waaw ah kii bi mu fiy wàcc gis nga ni mu daan solo ak léegi ni muy solo
maas ndax yaay luwaa bi maas kii jur doomam di ko maye ji lu sayoon waaw maas jigéen taaram mooy sëy te toll na ci sëy maye leen ko moo gën ci yéen yaay sax loo ci xam man kii lu muy bëgg anam sax yow seen looy bëgg xale bu ndaw ana amour foo amee amour jigéen du bëgg day miin doo ca sëy boo ko miinee bëgg ko muy wut lu muy bëgg ak lu muy bañ maye leen ko Dakar miin na ko yaay am ma miin na Dakar may leen ma tuuti ma wax ak moom ñu ñëwaat. waaw baax na baax na ñëw acca dama dañu bàyyi ko foofu jigéen du bëgg day miin xale bu góor boobu noonu kan la. Laay Mbay la tudd étudiant à l'université ay cours français dong la may jox. Germaine dama am confiance ci yow. duma ko mës a tas bi dem ba dooma rusloo. duma la mës a ruslu. waaw ba Germaine nii ci kër gi mosoo gis mu charmé kenn. yow mii sax mu ngi lay charmé li faama wax a am yow toogal foofu rek ñun daal mu ngi doon daal ñun daal looloo ñu tax a jóg fi ne nit loolu la ñuy def maye ko mu dem sëyi kese yaay naam waxtaan naa bu baax ak moom. waaye moom sawaru ci. yaay dama leen di ñaan ngir yàlla. ngeen bàyyi ko fii ci kër gi. moom dafa miin kër gi. te man dama ko jàppee ni sama sœur. leen di ñaan ngir yàlla ngeen bàyyi ko ci sama loxo dinaa ko gérer man moom saa yu ma waxee ak moom rek daf may déggal. loolu moom dëgg wër këng la moom. déggal na ko bu baax moom. li nga wax dégg naa ko de waaye nag kii doom dafa sox ca xol de. waa maas doo ci am parole maman damaa bëgg di sama jabar bëgg ngeen jàppale ko ci parce que Germaine mii déggal na ko. Maas man kooku ñuy wax ne chaque 5 heures dama fay dugg kooku daf may jox ay cours particulier rek. cours xam naa ci lenn de man daal li ma bëgg mooy toppatoo bu baax rek ndax ñun ñii ko yor toppatoo bu baax la ñu bëgg ci moom loolu moo tax ñu bëggoon koo maye mu dem sëy waaye nag ginnaaw lii ngeen wax ñu ngi seen ginnaaw bisimilah. man say xel dal. waaw kontaan nañu waaw. kontaan ñoo ngi jóg yéeg kër ga soxna si. foo leen di jëm. dañoo bëgg a dem déedéet toog leen ngeen xaar ndogu. bàyyi toog leen xaar ndogu fii seen kër la yéen tam te waxtu bi maman fi seen kër la de. bidéo moo dugg waañ. waaw waxtu bi des na sa kii bi yoon bi xatul heure yi boo demee nay teel a yee ñun sax xanaa dinañ dem tegi ndogu waaye xam nga cin kenn da ko dul jànni moo tax. cin kenn du ko jànni de jànni ko moom dara nekku ci waaw ci nun la boole Germaine kan dem ci wàññi nga jàppale ma. ndeysaan Germaine na moom laa detu na leen ci sëy bi detu na leen ci ndogu li ay ay waaw waa lii moom bidéew lii rek nga def tubaarkàlla lii moom masha allah moom masha allah lii kan moom daa neex looloo tax lii rek ci maafe Magie moo leen doon may kooru Biddew.